waaji mi ngi ci sa biir ci sa entourage saa yow yeewoo di ko gis ma doolu ci ni la yow Ousmane Sonko ca bés boobu ba ngeen paree seen meeting xale jigéen yooyu jógoon Dakar ak seen gàngoor yooyu jógoon Dakar pour ñëw assister ci meeting bi ay booru 23h dem nañu ci hôtel bu ñu naan Kajandu dem nañ ci hôtel ba ay booru 23h passé ba ñu yegsee sax mënuñ leen a woon a restaurant bi dafa tëcc mënuñ leen woon a defaral reer ñu négocier ba ñu defaral leen reer ña fa toogoon ñëpp agent de renseignement bi photo na leen def na rapportam yow ni na ko xanaa ay wax day leer day wax ay wax day fin may wax nag ngay garaaw garaawlu di gàndagàndalu ah naan agent de renseignement ça fait 3 mois mu ñuy topp patati patata kii def liggéeyam compétent di rapport ça su ne am na yoo xam ne mënuma ko wax ci live am nañ ko ci yow ci sa entourage la ne da ngeen di xam-xam lu te xamu leen sëgëm man mii nekk bitim réew yi sori naa Sénégal sëgëm man maa xam lii astama Ousmane Sonko agent de renseignement du ay kas du ay fo ki ngeen jàpp mooy ñi nga xamante ne ñun chaque jour ñu daje ak ñoom ci conférence de presse yi ñoom mbirum conférence de presse kese moom ay réunion publique ku ci nekk fu ñu la spécialisé Ousmane Sonko maa ngi xool Emile benn live am mu wax lu am solo Ousmane Sonko ci sa live démb bi nga naan waaw ordinateur ba ñu jàppoon ca mois de mars nañu doon surveiller ordinateur ba am na luñ ca gis ak xoomala rek lan raison d' état di fuural di taawi di jaay garaaw garaaw Ousmane Sonko waxoo ak ay xale agent de renseignement dëggantaan loo xamante ne c' est pour la sécurité du pays Ousmane Sonko ñun ñu rek suñu ordinateur dañ ci def ay code wala di def ay mot de passe Ousmane Sonko agent de renseignement dinañ fa bàyyi ordinateur yow ngay ñëw di dugg noonu ne sax dugg ci ordinateur bi noonu rek gis fa ay secret d' état Ousmane Sonko rek leen Ousmane Sonko may ñu jàmm may ñu jàmm am na yoo xam ne mënuma ko wax ci live Ousmane Sonko da nga bëri ay cas du aji saar kese Ousmane Sonko gars yi yàgg nañu xam fa ngay fréquenté da nga bëri ay cas te ñu ànd ak yow xamuñu ko waxoo leen lépp Ousmane Sonko watawat wàññil wàññil agent de renseignement bi ma waxakete fa lay jeexalee ñu amatuñ dara lu ñuy prouvé jamono ji lañ waroon def def nañ ko bu yàgg ña nga ca leneen ñun leneen la ñuy lijjanti mais parce que yaa ngi nekk di dugal sénégalais yi xale yi surtout ci benn oto boo xam ne amul frein sama gars yi def leen attention rien ne vaut la paix nañu moytu fitna bu ñu bëgg a indi ci Sénégal sama gars yi may wax ak yéen de bëgg bàyyi mu ngi koy wax sànq seetaan naa live am ñi nga xamante ne nii faat nañ leen ci mois de mars ci diggante bi Sénégal lan noo changé dara changé wul dara changé wul sama gars yi muus leen bu leen di nangu politiciens yi di profité ci yéen pour seen propre intérêt Ousmane Sonko bëggal jàmm